أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi yéen a jëm ci liggéeyal Xaadimu Rasuul suñu borom defal ko ci kaw jorom naka noonu jëwriñam ju mag ji di sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa mboolem koy Baay Faal moom mooy ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom moom it defal ko tawfiix kon nag mu mel ni tey dañoo war a indi loo xamante ni it daanaka lu am solo la ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane mu mel ni nag ku ne xam na ne ñu ngi jub màggalu Tuuba te màggalu Tuuba nekk loo xam ne ñëw na ba noppi waaye màggalu Tuuba nag daa bari ay sew-sew yu ci am yoo xam ne bari na ci yoonu murit ñoo xam ne xamuñu ko te day yoon ñu xam ko li ma Baye Cheikh Mbacke Dieng wax rek ne ma mboolem koo xam ne rek day jàng wolofal Serigne Moussa Kay amul xale nga amul mag nga yow moom bu la neexoon nga waat ne man kenn gënu maa xam Serigne bi bu ne xam Serigne bi ñu xam ko ci baatin loolu yeneen mbir la waaye xam Serigne bi ak i jaar-jaaram xame ko ci lu wér tamit dafa nekk lu am solo Serigne Moussa Ka nag daf ñuy leeral loo xamante ni bu toon moom doo ko xamee fenn ndekete yoo ñun ñi ñëpp ñu ngi màggale di dundu màggal waaye bu la laajoon kan moo jëlee Serigne Touba ci géej gi indi ko ñun ñi kenn xamu ko ci ku ñax Serigne Modou Lo Dagana moo dem fekk Serigne Touba Gabon indi ko Serigne Moussa Ka nee na Serigne Touba bu fekkoon ne daf koo defee Gabon mooy làqu gi faatu gi ci zahir bu fekkoon daf ko defee Gabon Serigne Moussa Ka nee na ko ñun Gabon la ñuy màggali ja Serigne Modou Lo Dagana nag moo tax moom mu ànd ak maam Cheikh Anta ba dem maam Cheikh Anta dellu si waat Serigne Modou Lo Dagana ci boppam des fa moom ci jën boppam ne Serigne Touba boo ñëwut amay faatu dañuy ànd nekkandoo fii ba faatu rek mbaa sama ruu gi rot waaye da nga dellu Sénégal yaa war a ràmm waa réew kon ndekete yoo Serigne Modou Lo Dagana ci boppam moo indi Serigne Touba kon bu toon moom màggal du am leneen du am kon nañ ko sant kon la Serigne Moussa Ka di wax mu ne ma dellu woote màggalu Cheikh Modou Lo Dagana jar na dajaloo waaw kon Serigne Modou Lo Dagana mu ne jar na dajaloo Serigne Modou Lo Dagana mi bis bii mu demoon ngir seeti Serigne bi wax nañ ne mooy màggalam moo tax Serigne Moussa Ka ne ngir moo demoon lambar na xaama jeesasin indi Serigne Touba ci xaama kasasin xëy na ko ki nguy bisub talaata na mu ci géej gi bañu naa xatmaat Serigne Modou Lo Dagana bi mu génnee na day seeti Serigne Touba ay mbokkam demoon nan ba naan ko sax ay soxnaam teñju nañ ko ci ginnaaw ne faatu na saraxal nañ ko ngir pas-pas bi waaye bis ba mu demoon ba weer wa desee ca déwén ak bis ba day mel ni yàlla dafa dogal weer wam demoon ak bis ba mu demoon ba mu dellusee talaata jooja ak ca at ma maam ba at ma dellusee Serigne Modou Lo Dagana ci lay door a gis Serigne Touba nga xam ne loolu pas-pas boobu ñun kenn am ko ci ñun ñi waaw moo tax Serigne Moussa Ka wax ne weddi laaj Cheikh Modou Lo moom Dagana ba mu laaj ak Cheikh Bamba booba sori na Serigne Modou Lo Dagana ak Serigne Mouhamadou Amine Diop Dagana bokkul Cheikh Mouhamadou Amine Diop ak Dagana nii moo féete woon fii fi njaaree moo gënoon a féete tout tànk daan jiite ci jàkka njaare boo ko teg Serigne Modou Lo Dagana ku weddi laaj Cheikh Modou Lo moom Dagana ba mu laaj ak Cheikh Bamba booba sori na xëy na ko ki nguy bisub talaata na mu ci géej ga bañu naa xatmaat ba weer wa dellu see ca déwén ak bis ba nga soog a seeru Bamba ngir passage ba mu jaari Banjul jaari wàllu sigi coor jaar Karaban wéy see joolaay di buur njaxala mandike la dox jëm gaaw romb sindir lion fanaan fa gaaw xëy fa sar lion ba jàll bire bi laaj fa Serigne Touba mu weesu xaara bi ndox ma ne rooye jaari far karan liwo wàcc grand popo fanaani kar liwo Serigne Moussa Ka fi ne ni
mag ñi njëkkoon a jàng wolofal ñu bari ba ci ñi jàng wolof ñu bari xeeti baat yooyu duñ ko mën a wax mais Sëñ Musaa Ka dañuy wax sax baat yi ci tubaab ni ko île yooyu ni muy tudd yëpp ay île de Turquie Grand Popo boo demee ci réew yi Afrique yenn xeeti dañ ko fekk moo tax mu ne wàcc Grand Popo fanaani Kerlio xëy bu laa mu romb Cap de Palma bu dee ñi jàng mag ñi jàng wolof naan Cap de Palma wala yenn ci tuutànk yoo xam ne gëstuwul wolof de Cap de Palma moo tax mu ne wàcc Grand Popo fanaani Kerlio xëy bu laa ma romb Cap de Palma mooy xëy bu laa ma romb Cap de Palma wàcc duram maa yomba nee na xëy fa romb batta jëm duwaalo di laajte doomi xasawalo kortono ak sikkitama romb nañ wàcc gabo ñu naa ko ma moo tax mu Sëñ Musaa Ka leeralaat foofu ci demuk Sëñ Modou Lo Dagana googu nga xam ne lu ne daj na ko ci dem ji muy lu metti lool mu xëy fa romb Cameroun njañ kurmaan ak timine ki booyee naa ko Soudan nee na ay xeeti nit lan moo doon am ne ñu gàtt la ñuy doon mos naa ci waxtaan sama benn xaritu soldat mu ne ma dem na ba ci ñooñ ndax dafa amoon mission boobu soldat la woon ñu amoon mission Congo nii la ñuy toll xeet yi am na jamono daan dunde nit ku jaar seen dëkk ñu lay gën daanan dogaan moo tax Sëñ Musaa Ka ne daanan dogaan ñoo laa dogaan jol ante yoonu baafari te may luñ ko dara baafari kon ñooñu la moo xeeti néegi ak bagoy ña ñooy def taat ne di yàpp nit ña Sëñ Modou Lo Dagana moom daje na ak ñoom xeeti nit ñooñ pygmée la leen di tuddee boo tappoon pygmée léegi ci YouTube bi ñu indi la ko ay jëm yu gàtt lañu doon mooy xeeti néegi ak bagoy ña ñooy def taat ne di yàpp nit ña ñoo raa dogaan jol ante yoonu baafari te mënuñ ko dara baafari moo tax mooy daje na ak Sëñ Modou Lo Dagana kortono ak sikkitama romb nañ wàcc gabon ñu naa koma keroog la laaj Cheikh Bamba nam sa kiita mu ne ko wéy na Congo naa la siita kooka tabax taaxi Serigne Touba ya fa daaru man naan moo rawoon te gaaya mu daal di wéy kap la bi saa laaj Bamba ñu naa ko yàlla jàng wéy maa yomb mu daal di jaar luwaaga wéy maa yomb foofee la Modou Lo ziyaare Bamba toog na fay weer Bamba xëy yebal ko mu woo si Anta Jaay te ful ko nga xam ne Sëñ Musaa Ka waxaat ne talaata jaay nit fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan nañu jekki ñoom ñaar ci lañ gisante nee na keroog mel na ni aj na mag bam saafaxanteeg Bamba aajam faju na nee na keroog mel na ni dem na xajjana bam saafaxanteeg Bamba aajam faju na Cheikh Bamba it mel na ni ñëw na Touba ngir musa tàggoo nit ku ñuul lut booba keroog la Bamba njëkk a gis minar rijal wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal na tom ba mat keroog la gis Ayoba ci biir géwén mu naa ko ñibbil Touba Abdul Xadim amee nga neem ala abdu yaay abdu may abdu rasuli abdu mu dellu gis njol Màkka fii diwaani mu naa ko yaati xutbu fii diwaani ba mu amee juróomi weer la yónni Cheikh Modou Lo Dagana lam ko yónni toog na fay weer Bamba xëy yebal ko mu was Sidi Anta Jaay te fal ko ba mu ñëwee la Sidi Anta gont Cheikh Modou Njaay Jóob la defoon ab sant mooy koo xam ne booy dem moom ngay àndal man ñi nag kaa am xam ne mooy nekk sant sa ndaw bisub keroog lañ tabbi fii paquet dulo muy daw ci géej ga ñetti fan ñoo yóbbulu daana ko boot di xuus te dex yaag miir ya te dex yaag Maria ba mu yëg ca looco ya ba jàll dunya te fekk booba nitu réewum galwaa daa duggee baa fële Gabon di balwa ñooy xeeti nigi ak bagoy ña ñooy defi taatu neen di yàpp nit ñi waxoon naa leen ko léegi ak timine kurbooya ak kormaana ak njuuma yaa xërëm yaa far saytaana mooy ñi nga xam ne documentaire yi daa ngeen ko seetaan mooy ci àll bi la ñuy nekk ñoom rëbb mooy seen mbir boo gisee dañuy def lu mel ni ngemb duñ sol mbubb loolu lañ mooy seen mbir waaw ñaaxanke ak julanke ak kàndanke ko ñaaje ak balante ak xaasunke ñoo laa dogaan jo anta yoonu baafali te mëna luñ ko dara baafali ñu tàbbi gaal gu tudd Île de Purki romb fi Île de Marinaaw mu bloqué Sëñ Musaa Ka nee na mu bloqué
ñu daal di fekki Bamba fii liber wali weesu bara siwile ak bexsar wali kero jol anta fanaani baafali maam Seex Anta Sëñ Tuubaa da ko jox ndigal mu delluwaat si mu lora dafa dem Sëñ Tuubaa woolu ne ko demal woolu maam Seex Anta mu ñëw maam Seex Anta Sëñ Tuubaa da ko yiwi mu dem kero jol anta fanaani baafali moom Moodu Lo ñu daal di way liber wali ila nabi wajjatu inda baafali xaalud naa bii anaara mahfali foofee la Njool Anta nuyoog Cheikh Bamba mel na ni saafante nag yónneen ba Njool Anta ne bég na fa mbég moo xam ne mu ne su ko xibaar bi dooni may ni Cheikh Modou Lo Dagana bég na bay jooy Cheikh Modou Njaay Jóob daal di bés bési jooy Cheikh Bamba daal di jug lëngoog Njool Anta ñu daal di xànd mel ni weer ak janta foofee la waa ba joxe sii di xanta lam taalifoon ci xooy xat muy sant wax na ne fekk nan Sëriñ Tuubaa keroog mu bind fa xasida ak lam yabdu misul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fi baraya samad maam Seex Anta keroog ci la ko lewil weyi yeesalaatal ko kawar gi ndax ndeysaan maam Seex Anta keroog gis fi Sëriñ Tuubaa nekk ak néeg ba nam fëndéeg nam doy war keroog jooy na fa jooy métte muy lu daw yaram boo rek la bañ ba rasulullahi toogoon barkeloo ko duna lay keroog jox na ko lam taalifoon foofu yépp ak lalu weñ boo xam ne Sëriñ Tuubaa foofa ca Gabon Yonent bi sallam dafa ñëw toog ak Sëriñ Tuubaa ca lal ba mu jox ko ne ko yóbbaale ko maam Anta Jaay ba mu wàccee liggéey keroog lal ban ko rek waaw dal baa ngoon gaawaan ba su maam Anta faatoo ña teg ko ca mel ni jant daal di yebal Seex Anta Njaay mu dellu si Daaru Salaam ngir xaru bis ba mu ñibbisee ñu ne tey weer Bamba daal di woolu Cheikh Modou Lo Dagana moo ko woolu dégg nga ne ko gisal capitaine bu tudd Turke mooy kilifa capitaine ya am na barke boobu Sëriñ Tuubaa suñ borom jox na ko ndigalal ne ko nag tukki bi mat na dangaa war a dellu mu ne ko tàggul ma tubaab yee yëpp fil barri wal baxari lu xong nopp Cheikh Bamba jox na ko fa benn jaaro wuus may ko tubaab yee waaru tubaab yee ñëw ci suba mook madame ba di jooy ne doo ñibbeeti yow Cheikh Bamba keroog la naa Cheikh Modou Lo wut leen gaal too fi Abdoulaye Ndour mu seeti gaal keroog la naa Cheikh Modou Lo wutal ma paas yow ma bëgg a yóbbu raw nga góoru fa as keroog la nasaraan yi luñ ma paasal waa ja ma yóbbu daaru moo may paasal gaa yi Badar yeeg jinne yee may paasal Sëriñ Tuubaa ne gaa yi Badar yeeg jinne yee may paasal ci daraja Njool Màkka doo ma paasal Cheikh Modou Lo daal di janoo capitaine ba ne ko abal ma paas bu yóbbu Bamba mu ne ko téeméer ak juróom ñeent fukk mooy paas li fekk Ndakaaru bul ma fakk capitaine ba laaj fa Bamba fukk ak ñaar mu ne ko 15 laa fi yor te du fi jaar nga xam ne dem nga xawoon naa jafe lool waaye Sëriñ Modou Lo Dagana bakkanam la ci teg rek capitaine ba mer tàbbi ci wàllu kalba gaal ga di bëgg a diig ba xóot ca bal ba mu jël si tuubal Bamba naa ko merci waxtu soobee dem te duñ la force Bamba ne ca 15 ba jox ko Modou Lo ne ko nga toppatoo ko moo nuy delloo Cheikh Modou Lo daal di ne ca 15 ba def ci jibaam te faalewul capitaine ba Cheikh Modou Lo génn xibaar ko quartier ga mooy soldat sax waaye daf ko jox ko lim ba naa ko ñibbi nga daal di ne mes mu dem xibaar ko Bamba daa am jëmu ji ñëw rek jox ko la ca desoon te xamul kum doon daal di ne mes mu dem xibaar ko Bamba jébal ko xaalis ba biiral ko lim ba mu ne ko dellul laaj ko Samba géju la mooy kilifa quartier ga ndax mu ubbi la quartier wëq daal di ànd ak Samba ak Modou Lo ñëw na nërëm fa Bamba ku nekk giñ fa daam banaa billahi jinne la mbaa malaaka mbaa muy laahi Sëriñ Tuubaa di leen jaax ñu ne kii yàlla la wala jinne la wala malaaka wala lu mu doon la Sëriñ Musaa Ka waxoon ne doo nit te doo jinne te doo malaaka doo kainaatullaahi doo Musaa Ka sëriñ bi yow xeetoowul ak malaaka te doo rawaan doo jinne doo Musaa Ka sëriñ ba zahir sa dafay meloo nit baatin ba léppi yàlla ay du lenn nit Sëriñ Tuubaa du lenn nit nee ku nekk giñ fa daam banaa billahi jinne la mbaa malaaka mbaa muy lay Bamba ne leen gaa yi Badar yeeg jinne yi daana ma jox hëddiyatan muy jinne yi quartier yi wëq
daal di ànd ak Samba boole nañu hëddiya jebal Bamba hëddiyati safar la daa Konaakiri lil misaal maahi bi laa manaakiri keroog la ba am tàngoor keroog la daa am tàngoor ba dellu jaaju di bëgg a suux ca dex ga ngir faj xaajo Cheikh Modou Lo dab ko mu daal di kaanu wax ko fa loo xam ne mu daal di daanu bisub keroog la Bamba wax Cheikh Modou Lo waree fu koo nettali gaayu dajaloo Cheikh Modou Lo tontu fa Bamba bay jooy faf di yërëmtalu ba ruuga faf yooy ngir bëgg Cheikh Bamba yërëm soodaane ba ñibbi Tuuba bay defar bii daani Sëñ Tuubaa daa waxoon ne su fas gabon si jaamu yàlla gi mu tàmm ci moom ci Sëñ Tuubaa sëriñ bi moo taxoon bëggut a dem bàyyi fa suuf sa Sëñ Modou Lo Dagana ne ko boo demul nag doo mën a ram waa Soudan te dana doy waar lool ci ñun waa Sénégal bu Sëñ Musaa Ka neen bu ko defee woon Gabon googu kon ñun dañuy paas dafa màggali ci waaw Sëñ Modou Lo Dagana ne ko nag di nga ñëw nag xaru ca nag di jooy lu ne mu def ko léeg-léeg daan boot Sëñ Tuubaa ba tàbbal dugal ko ci biir gaal gi sax mu jeg-jeg sëñ bi naat fes du ko gis Sëñ Modou Lo Dagana di waraat ci biir àll ba gis ko nga xam ne sonn na ca lool xam ne bu neexutoon Sëñ Tuubaa du ñëw Cheikh Modou Lo tontu fa Bamba bay jooy faf di yërëmtalu ba ruuga faf yooy ngir bëgg Cheikh Bamba yërëm soodaan ba ñibbi Tuuba bay defar bii daan teewla naa Cheikh Bamba ñàkk ab reer lu tee ma xam la gaayi reere kër buur teewla naa Cheikh Bamba réewum soodaan danañ ca dellu mbaama dee fa diiwaan dee rek baaju dellu ñaar yi rek moo mën a baa nga dellu Cheikh Bamba naa ko maa nga reere diiwaan lu la xamal la gaayi reere maa daan lisaanu xaal daal ne ca Cheikh Bamba ca saaru Yunusa mu dellu Tuuba am lu xibaar Sëñ Tuuba moom lañ xam lisaanu xaal ca soortu Yunus xamal Sëñ Tuuba nag tukki bi mën na nag dem gi mënta ñàkk Sëñ Tuuba ba mu ubbee rek la yem wallaahu yad'u ilaa daari salaam la Bamba wax ñëpp ne mu doon a mën a moom la dal keroog Sëñ Tuuba xam na ne saar woowu la woon li saxaare Bamba nga naa Cheikh Modou Lo yaa bari xaal surtout kon ak yow buñ mu delloo Sénégal Sëñ Modou Lo Dagana ku la gën a bari xaal amut Cheikh Modou Lo naa Bamba tuubi ruubi yàlla na nu delloo Mbàkke ak Mbusoo bi keroog la naa mu ne keroog la Cheikh Ahmadou Lo boot Bamba tàbbal ca gaal ga te fayul capitaine ba waa réew mu fad yére yi ak bagage ya tàbbal ca gaal ga willi raw na gaal ya willi marinaaw gaal googu noonu la tudd Cheikh Bamba dénkaat Modou Lo 15 ba ne ko nga yóbbuloo ko yenn ba 15 ba Cheikh Bamba joxoon Cheikh Modou Lo moo koy jox xaalis ba tey ak i dalo tey ba léegi day toppay sitam 15 boobu ko Sëñ Tuubaa joxoon nga xam ne alal moom da leen di yomb bisub keroog dañ tàbbi fii première julli fa ñaaru rakk raayo yay riir Cheikh Bamba duggee fa bisub àllarba xëye li mbër wali xërëg na barba saxaar ga yendoo daw ba ñëw kab la bisa xëye fa alxames ya noone xo bisa bisub keroog la dem ma njaay ca fuluba jox ko fa ñaaru téeméer waaw jox ko fa ñaar téeméer mu jox capitaine ba dafa jébbalu jox ko àddiyee Sëñ Tuubaa foofee la Bamba gisa suusi beeñ sa di ca bandaa ñuy tiim di raayo suusa daal ne Cheikh Ahmadou Lo fii laa yem suusaa ngi jooy dootuma way tee ngaa dem Sëñ Tuubaa ne ko fii laa yem mënuma dellu suusi mi ngi jooy Cheikh Modou Lo dellooti bés yi jooy Bamba ne mes réer Modou Lo ba far yooy daan ne mes réer ko sax nañ fa alxames ya bis bu dellu si man alxames gisut Sëñ Tuubaa dañuy yegg rek Sëñ Tuubaa mu ne dellu seeti ngir melas ya day yegg rek gisaat ko di nëbbu Cheikh Ahmadou Lo ak gaaya ca tàkkusaan mu ne jariñ fa taxe Cheikh Modou Lo dellooti daw boot Bamba tàbbal ca gaal ga ni bagaasu dàmba bisub keroog la gaal ga daal di déq jëm si Ndakaaru gaa yi buur bay soqi gaal ga di daw ca mbiix ma yaari xayi bis teer si Gabon kër nam sa kiita di ko bës keroog la taalibe yi jox Cheikh Bamba mu ne su koo lim yow yaraatal déy ba mat la wayaat
nee na ma tawaat yére Jazaaw Sakoor nga xam ne taalibey Gabon ñooy góor lii la ma Cheikh Ahmadou Lo xibaaraat ngir fonk màggalam nga naa la xayraat bii bis la Cheikh Ahmadou Lo di màggal waaju ko màggal màgg jar naa màggal nit ak juróom ñett la fii saxabaani waaju ko màggal màgg fii diwaani li lee nga bokkoon te Jazaaw Sakoor bu géej Cheikh Modou Lo Dagana soog ma koo joor Cheikh Bamba lim defar ci géej ak jéeri mu ne su ko lim moo bari jaloore Cheikh Bamba lim defar ci réewum Cheikh Bamba lim defar ngir Seexu Bamba lim defar ci réew mi mu ne su ko lim ardo yokkal meew mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xanaa beneen yoon rek ñu ñëw ci màggalu Tuubaa gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi